njaayeen gi gal ga teri na cooli jollin waa turut ñëw ñoom ñëpp fa teew ngir bëgg ndawa aki moo axa topp la cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey gal ga jëm kanam képp koo xamante ne soxlaa nga sa kër ay koro nekk si biir Yoff ak Sénégal ak li ko wër si région bi yëpp ñëwal fii nga xamante ne mooy adresse bu baax Yoff Ndinaat boo fi ñëwee en face teenu Maam Ngene rek boo laajtee bitig bi jaay koro rek benn la fi si Yoff Ndinaat. salaamaaleykum mbokk Sénégal ñu ngi leen di dalal ak jàmm ak salaam ci complexe Madinatu Salaam Fashion House mi ngi nekk marché Yoff fii ci kaw tali bi ku soxla tissu bu rafet coiffure make-up boo ñëwee dinañ la defaral ba nga kontaan. premier boutique bi mi ngi West Foire ci côté rond-point Yoff bi deuxième boutique bi mi ngi nekk fii marché Yoff. numéro téléphone bi c'est le 77 365 01 15 wala nga woote 77 444 40 95. am nañ compte TikTok compte Instagram ak Snapchat si loolu ñu ngi leen di ñaanal kooku jàmm ak salaam Ramadan Mubarak. galuk njaayeen gi gal ga teri na cooli jollin waa turut ñëw ñoom ñëpp fa teew ngir bëgg ndawa aki moo axa topp la cat tàng na da nga toog fii di bronzer ma tudd ñu àndal liggéey gal ga jëm kanam papa damay jël kafe gi ñëw foo jëm kafe gi bi nekk fii si bopp bi si tali côté tali rek marché dama ne nga taxaw lu dugg ma yow yow yëgg sa bopp léegi de lu tax nga réew wala lan laa fi wax moom ma nga ne fa nga réew nekk si kër gii ak ci mbedd bii dama bëgg nga arrêté ko laa la wax da nga jéem a xool sa mag nday jóob mii nga mel ni moom yow lan mooy sa problème yow Aïcha waaw maa yow léegi la moo fa indi lii man si kafe gi laa la ma laay dem si côté marché kër bi gi yéen la too fanaan la too yow da ngay lekk rek génn di taxawaalu si mbedd bu dee bëccëg réew war réew koy bëgg a dee ñëw nañ fii sax di ma kalaamee yow sa réewaande gi nga nekk si mbedd bi yow mënoo nekk nit man loolu ay sos la de man fan laa réew man fu ma dox xam naa sa jikko man maay sa yaay xam naa sa jikko loo def suba ba ngoon man xam naa yaay loolu mu bëgg dama bëgg nga yar sa bopp laa la wax nga nekk nit dégg nga ma bu baax loolu ay sos la de loolu ay sos la man su ma génnee fii dañ naa man kan mooy sa yaay ndax man yaru gi may wane damaa yaru naturellement yow xoolal ko dama damaa réew sama ndey jóg kan moo ko dégg si mbedd bi nday jóg nga may tëkkaay ah nday jóg ñu tukul demul dikkul ah
mu ngi toog si kër gi déggal ma lan taxawaaluwul fen yow kii ba génn fi da nga koy yëg man maa koy gis guddi nit yi guddi yar la gi mu ànd si mbedd mi rek gis nga ko yow yow sa réewaande fi mu ne moom la ñëpp di waxtaan léegi maa ñaaw yaay nga yar sa bopp maa ñaaw yaay fagge baay yaral sa bopp ndey jóg daal moo yaru loolu moo yaral sa bopp daal wax naa la daal yaru naa de bu fekkee waaye man maa ngi dem foo jëm waaw dama dem si café gi nee naa maa ngi doo toog foo toog yaay heure bi nii togg ma def man ndey jóg mooy togg te nga bëgg ma yow mënoo dem si waañ bi nga jàppale Ndey Jóob mooy togg du ma jàppale su ma tax may moo wax yow yàlla si néeg bi yow moo tax ne nee naa maa ngi ñëw dëgg mais ko ma dem rek ma yow yàlla si néeg bi am ma dem ma sëppale waay woo naa leen ba pare boo ko naa ni bu sa papa ñëwee moom lii dinaa ci wax ak moom ndax yow moom ku jar a defaraat nga yow Chérie, ça va? Ça va bien. Naka koor gi? Ça va. Waa yaa ngi am jàmm. Noo tudd? Ay jégalu de. Man Fatim Ndoye. Dama la gis rek nga neex ma. Fatim? Ndoye. En fait, mën naa laa laaj dara. Lan nga gis sama jëkkër ñi? Sa jëkkaati jëkkër laa. Jëkkaati jëkkër. Kii man dama bëgg a xaritoo ak yow. Merci. Chérie. Xaritoo maa kenn sama yaay rek laa xaritoo. Non man jàmm rek laa woote de. Moo tax ma bëgg a xaritoo ak yow. maa xamoon ne man xarit laa gën a ragal sama àddina. Comme yow sama jabar di jaay nga ma sa jëkkër duñ laal jabaram wax noppi te comme yow da nga bokk si sama instant bii maa ngi yow lu mu mën a def. xaw man dama sëy si kër gi te man jàmm doo nga ma tax a ñëw comme damaa fekk famille bi def nii dama bëgg a boole famille bi mu doon benn moo tax ma bëgg a xaritoo ak yow rek. loo nga def sama loxo rek baax naa tee loolu beneen bi mooy est-ce que mën naa la invité ndogu. ndogu waaw d'accord am problème. na léegi maa ngi génn dem ñëw. ah d'accord. ok merci chérie. Merci.